YN Boiserie Yaay Nafi. Ramadan. Yang mengajak ngawasan. Ayo, itu pada tadi dong. Ayo pada. Walau nak pergi mau tak pesan mau fujar ya. Karena kalau kita kan namanya tadi. Jagau nanti. Nol lah. Wah orang datang nak. Pesan banyak lagi. Ay, madem enggak sama Kalau bawa villa ya. Ya, jam. Alma pun. Sas lah. Kalau mana? Kalau sas? Sas ni. Yo bail bagi. Kii xam ne keroog da doon sàcc dafa laa xam moom sàcc waaw am na ñu ko maa bekk ñëw fekk ko foofu Tey kama alcool mu naa yow yaa ko safi di waaraate kamuy sàcckat bu mag sàcc la. yow sax yow bàyyi ma kii te nga dem sa maa ngi dem. baax na maa ngi dem man tamit soxna si dina xam na waaye nag tey de moom kontaan ma si yow xanaa fàtte weeru koor lañ nekk ak sa bopp bi nii xanaa xamoo ne malaaka yërmande bëggul gis bopp nekk Loolu de dëgg ci weeru maa koor ngi jégalu bu baax dama fàtte xol bi nii rek. billah xam nga weeru koor jigéen dafa war a muur cërëb yëpp sama green su ko defee muy wormaal ñu fi nekk wormaal tamit weer bi dëgg la xam nga ne weeru koor dafa nekk weer bu barke ndax suñu rob daal mubaarake yaa ngi dégg kon lépp looy sol da nga koy seet ndax dama juum rek maa ngi jégalu maa ngi yow muur sa cër yi ndax lépp boo wooree lépp nga war a woor dëgg la waaw Saas dëgg la man de dama déggoon ni da nga doon sàcc place bu Géwél dëgg la da nga doon sàcc place bu Géwél man nii ha Oustaz yow dong yaa fi nekk ak man soxna si jërëjëf baal ma xam naa ñu def noonu dégg nga maa ngi dem Artisu Bamba dik na yow da ngay na. Amin salam alay salam alay sama la mali sama la Ramadan malam kala sila amala masana sayai kudus Artisu Bamba dik na yow da ngay na. jay nama cham sayai salaamaaleykum maaleykum salaam yaay ngom ko malang ko maw yow di nga dem gis ay sàcc kala jaw ko di sati tëye sa géem ko su soo waxee mu naan moom ay fi la toog mu ñuy waar bu doogee noppil yéen amoon lu loon def gën a giñ awi mi sàcc nga xam ne du xamul du jaamu yàlla awoon la xam loolu foo leen ko teg kooku fi la toog moom ak sama nijaay mu ñuy waar mu koy waar xam nga léegi ma tëdd fii di nelaw yeewu fekk fi mu toog ma xool sa poche def nii. dafa bay waxoo fi dara xam nga dama liggéey gis sa Habib moom di ko liggéey maa ko liggéey à ma manière te tey lay njëkk Habib bopp dem di ko lii di ay sàcc yow ku la xool xam nga ne yow wéeroo de yow mii yàlla na say wi sa fa manqué ma ngay met yow tëye sa gi du yow bu xool ma taxaw wax de kii ma ko bara baax na dama ko di sàcc dañ ko jëlee sàcc waaw su ma sàccatee ma gisal ko sàcc laa la su ma sàccatee ma gisal ko sàcc waaw ci sa mbir rek di ko di sàcc maaleykum salaam waaw lu xaw fii tey xaw xam ngeen ko lan ma ko kii moom gan la nii moom maay waaw léegi lan la ay bon oustaz oustaz bu moom waaw yow lan moo waral oustaz bi dem bu ko di sàcc loolu foo leen ko teg oustaz nga xamul lu nu jaamu yàlla waaye sàcc boobu moom dañ ci loxo mu yàgg sàcc boobu moom ngeen di xeex ba tey moom la sàcc nijaay yow fa ne woon sax yow ba xaw ma la yow nijaay ay rakk Habib laa la wax yow nijaay la ngeen koy ji sàcc yow nijaay la jam ku leen xool yéen a bokk war na seen mode waay kay doo def yow nijaay non man sa yooyu seen yooyu ngeen def yow nijaay kii fii la ñëw yow moom ma dem ba xas na ma ma sàmm xas na ma kii ñëpp ñi ma ñoo xam ne ñemoo ñu woon ma xool sax nijaay man dama tàng sax non yeblu nga ma de nijaay dama tàng sax yeblu nga koo xamante ni gaynde sax bu nijaay tàng naa mën naaw fër nijaay ma ñëpp ñeme ma nijaay ma dëkk ba foofu loolu kenn musuma fa yeb benn jigéen musuma fa yeb ma ñëw fi Dakar ak jigéen dama yeb nijaay dama yeb à cause de toi à cause de kii à cause de toi ginnaaw à cause de kii waaye nijaay loolu noonu laa doon nangu loolu nga sax nangu nijaay loolu noonu wax dëgg fa yàlla c'est
parce que toi a dit la civilisation augmente la valeur de la femme. waaye yow nijaay yow. mais tu as seulement ton grosse caay là ton bus. waaye nijaay man li nga wax waxuma ko kii li ma def métti na ma. wax dëgg fa yàlla nijaay man mii mën naa woor suba ba ngoon jigéen dugg jóge fee na di ma métti. mu nga war a wori nag te ñibbi. wari. man mii su ma namee ñibbi nijaay man ma nekk correction. correction waaw. dafa dëkk bu li nga nekk du jàmm. weeru koor yow mu yow. nijaay kii li ma def mënu ma koo sax tëdd sama boobu kii Oustaz su ma gisee de nijaay su ma gisaatee rey laa koy def rey. Oustaz kenn nag moom c'est ça mbokk naa ñu pànk ñii moom it daa dégg moom xam loo koy def mu naan la c'est ça xam ne xaddi si biir Oustaz kenn nag moom jar naa la jënti moom. nijaay man dus naa ko man la ngay wax lépp waxuma ko nijaay. Oustaz su ma ko jàppee man dinaa ko rey ba pare génn sa place ñibbi man. bu ma bàyyi ñëw de man. ak confinement bi kenn ngi di fi ñëw. nijaay kii comme li ma defoon dëgg ba kooku ma rayoon fii kooku ma rayoon fii kooku noonu. waaw Farmata Thiam bi ma rayoon dëgg ba comme ni mu ko leeree Oustaz. bàyyi waxu rek sama place bi. ngom bàyyi waxu rek yow ne balaa ñëpp maa ngi génn place man bala yox te nag tey moom da nga xam ne kër ga tey moom ngom kër buntu kër ga laa toog te doo kay doo faram. nijaay bu loolu la. tey moom tey wutul fenn fa faram. kon fan laa nekkoon nijaay. nga xam ne yow war ngaa ñibbi. fan laa nekkoon. yow jàkk ji sax yow sa weeru koor ci boobu lañ implémenté. implémenté ko. nijaay implémenté. oh nijaay. sama nijaay nag mooy seytaane. te sama nijaay nee na man dama ndagal waaye man dinaa dem Kër Sale. dinaa dem Kër Sale. Kër Sale su ma demee. artiste Bamba dikk naa yow dangay naaw. YN Boiserie yaay Nafi